waaw sama gars yi di leen ziar di leen bëgg bu baax a baax tey dégg naa Bazoum moom la ñu yóbbu fële si Casamance Ziguinchor laay lay de daaw yow Casamance dax am borom Amadou Ba xam naa war na laa sangaat de man a gars yi war nañ laa sanga bayra amulaa si dara yow lan laa def Casamance Ziguinchor lan laa faa def andi la yooxu Bazoum dellool avance bi Bazoum Sénégal yi bëgguñu la Bazoum ki la jiital xam na ne doo dem yow mi nga xamante ne gañoo laa parcelle gi nga dëkk parcelle gi nga nekk bokk mën naan dëkk sax gañoo laa fa te nga posé woon fa pour nekk maire ñi di la jiital présidentiel faa dem ñu yokku la Bazoum dellool carte gi dellool avance bi Ziguinchor am borom monsieur le mi nekk campagne waxuma la moolu si nga moolu yëngal Ziguinchor sàkkatuma feneen donc nga dem ba si ab lii wax nu mu tuddee di sax nga dem ba si ab siège am fa nga xamante ne fa la teg tànk nga ne daa baax def cortège nekk leen ay nit nii lañ koy jàppe ak yow ba campagne foo dem ñu yooxu la lii nag signal ba fort la moo laa xamal ne population bi ñoo doyal si yéen sëkk lii nekkatul jàmm population bi dañoo doyal si yéen ngeen a forcer seen bopp nit ñi comme ça surtout yow Bazoum bul forcer sa bopp nit ñi yow kii la jiital sax nii laa demee ba fekkee ne dafa jàlloon nekkal nit te nga toog benn place te nga delloo te li la jox nga ne leen man ma nit ñi bëgguñu ma te benn xewloon keneen si ñoom tamit nii laa demee de yéen parti bi si boppam la nit ñi doyoo Sénégalais yi ñoo doyal si yéen defu leen fi tous yéen leen liggéey sax BRT barki démb bi xawma démb bi fa la nekk bëgg kaa def ak événement si inauguration kese ngeen bëgg kaa def ak événement c'est lépp inauguration sax dañ kaa def ak événement comme leen yàlla da nga dem toog gisugu leen dara de neen dugg si campagne bi ngeen xool buñ duggee si campagne bi nga xam ne lépp dëgg la si que yéen moom dëkk bi Bazoum demal nga toog Bazoum